طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم. bésu judd yonent yàlla Muhammad yonent bi su ñëwul woon ci kaw suuf konoon ñun duñ gore ci bokkaale ci yàlla kon bés boobu nga xam ne ci la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam judd dañu jàpp ne moo gën ci mbooleem bés bi yàlla sàkk ci kaw suuf bésu mbégte la bésu feet la iidul bariyati iidul mawlidi nabawi fi lmashriqayni lahu walmaghribayni dawi ka ko woyoon mooy shaairul qarawi ca Liban nekkul sax jullit chrétien la waaye yàlla war na ko ngeneelu bés bi muy wax iidul bariyati iidul mawlidi nabawi fi lmashriqayni lahu walmaghribayni dawi xasira bu gudd la maanaam bésu judd yonent yàlla Muhammad feet la boo xam ne ci penkook soow am na yëngu-yëngu ñeel kuy bàyyi xel ak kuy déglu ñu gis ne bésu mbégte la su jegee da nga faral di dégg am ñuy wax ne bés bi bésu bidaa la ñuy mer lool ci bésu juddug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam saa bu jegee damay wax Seyd Alhaaji Malick Si wan nañu ne kii xaritu yonent bi ak kii noonam ci bayti boobu muy wax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo def ne wa anna ranna la'iinul xibbu yaxduruhu junuuduhu wa huwa rididun min as-sadami mu ne yonent yàlla Muhammad ba mu juddoo Iblis da daan onk di bind di jooy ànd ak di lox ngir lan min as-sadami ngir rëccu ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kay jubal mbindeef mi judd na te moom yàlla def ko indi muy dëngalaate kon Iblis moo fi nekkoon di dëngalaate yàlla indi yonent yàlla Muhammad mu nekk bésu mbégte Iblis daal di am naqar Seyd Alhaaji Maalik Si ne wa anna bind na ranna di jooy Iblisul la'iin lan lay jooy ngir li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam judd kon ndekete su nekkee ne keneen ñëwee di am naqar si bésu juddu yonent bi saa bu koy jullit ñi di feete war nga xoolaat sa bopp ndax bésu yonent bi moom bésu juddu yonent bi moom bésu mbégte lay war a doon. kon màggal yonent bi mënul doon bidaa. mënul doon bidaa abadan ndax yonent bi ba mu génnee àdduna bésu naqar la. ndax saxaaba yëpp dañoo jooy gis nañ ne amul ku des ci saxaaba yi lu dul jooy nga bés ba nga xam ne ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu ndax bésu naqar la. ba Seydina Umar ibnul Xattaab dafa tiim yonent bi ne laysal bukaau walaw utiilu bi muqniin alxatbu azamu min madamii admui fuqida annabiyu fa azlamat kullu duna wal huznu xalla bi kulli qalbin mujai maanaam fuqida annabiyu tey ñàkk nañ yonent bi fa azlamat kullu duna adduna bi yëpp lëndëm na wal huznu waaye naqar xalla bi kulli qalbin mujai naqar wàcc na ci bépp xol goo xam ne da nga am nga lu la métti tey kon su nekkee ne bésu génn yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci àdduna bésu naqar la ba saaba yi di ko naqarloo xamal ne kon bésu judd ba bésu mbégte la war a doon ndax Abu Tayyib al-Mutanabbi daanoo fa bi diddihaa tatabayyanu al-ashyaa mbir yi ñoo ngi koy xamee safaanam su nekkee ne bésu dee bi bésu naqar la kon xamal ne bésu judd bi bésu mbégte la te Seydina Abu Bakrin am nañu kontaan ci bésu deewu yonent bi ba mu génnee àdduna am nañu kontaan Seydina Abu Bakar yónni nañ dagg seeni loxo su nekkee ne Seydina Abu Bakar yónni nañ dagg loxo képp ku kontaanoon ci bésu génnu àdduna yonent bi mooy firi ne ndekete bésu juddug yonent yàlla Muhammad bésu mbégte lay war a doon ndax banu marramin giir la woon ca xadara mawtu ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne àdduna dañoo kontaan ñoom seen jigéen ñi daal di fuddanu ñuy def ay manifestation di def ay musique di fecc ba kenn ca sahaaba ya yëgee loola yónni ci Seydina Abu Bakrin benn lettre di ko wax abligh Aba Bakrin iza ma ji'tahu anna al-baghaaya min bani marrami azharna fi mawti nabiyyi shamatatan wa xadabna aydiyahunna bil ghallaami faqta hudita akuffahunna bi saarimin kal barqi yalma'u fi mutuni ghamaami abligh Aba Bakrin mu ne jottalil ma Abu Bakrin Seydina Abu Bakrin mooy xalifatul muslimina ca jamono ko iza ma ji'tahu soo ñëwee ci moom ne ko anna al-baghaaya mooy kàccoor yi ñu bon ñi min bani marramin ci giiru bari marraam azharna fi mawti nabiyyi shamatatan feeñal nañ ci deewugu yonent bi maanaam mbégte wa xadabna aydiyahunna bil ghallaami fu dem nañ seen loxo yi ci gàncax googu ñu tuddee ghallaam faqta hudita akuffahunna bi saarimin yow Seydina Abu Bakr na nga dagg hudita yàlla na la yàlla jubal na nga dagg akuffahunna seen tenq yi bi saarimin ci jaasi joo xam ne kal barqi yalma'u fi mutuni ghamaami jaasi jaa ngi mel ni melax gay melax ci biiru niiru asamaan bi Seydina Abu Bakr yónni ñu dagg seen loxo ñoom ñëpp képp ku kontaanoon ci bésu génnu àdduna yonent yàlla Muhammad Seydina Abu Bakr neen nañ dagg sa loxo ñu dagg seen loxo ñoom ñëpp
lii nii misaal la ci ne bésu juddug yonent bi bésu mbégte la comme que bésu dee bi doomu aadama sax soo juddoo nit ñi dañuy kontaan soo deewee nit ñi am naqar waxatuma la nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii ga dee waladat ko ummuka yabna aadama baakiyan wannaasu hawlaka yadhakuuna surura fa'mal li yawmin an takuna ida bakaw min yawmi mawtika daahikan masrura kenn ci shoraaw yi di wax ak liir bi juddu ne waladat ko ummuka yabna aadama baakiyan yow doomu aadama sa yaay jur na la ngay jooy waaye nag wannaasu hawlaka yadhakuuna surura nit ñaa ngi sa wet di bëgg di kontaan kon nag fexeel fa'mal li yawmin soo fi jógee na nga fexe liggéeyal bés boo xam ne an takuna ida bakaw fi yawmi mawtika saa buñ jooyee ci sa bésu dee daahikan yow ngay reetaan masruuran kontaan kon bésu juddu bésu mbégte lay doon bésu dee nekk bésu naqar noonu la yàlla sàkki adduna bi kon yonent bi nga xam ne su nekkuloon moom yàlla du sàkk adduna bi te limaamul Busayri wéy ko wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlaahu lam taxruj dunya min al adami nan lay adduna di loree koo xam ne su nekkuloon moom adduna du génn min al adami jëlee ko ci ñàkk al kawnu kulluhu kaana fi tayil adam wa ma baraza min tayil adam ila saaxati al wujud illa bi sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi moomu saa bu juddoo bés boobu bés mbégte lay doon burdu nag dañ koy mbir la moo xam ne mooy dañuy tagg yonent yàlla Muhammad su weer wi teroo chaque jour ñu daje di jàng téere limaamul Busayri bi comme ni ko daan mag ñi di defee te mag ñi dañoo bëri xorma lool waaye def nañ ay woy yoo xam ne Busayri yóbbul leen dara macha allah soo demee ci xilaasu zahab bi Seyd Alhaji Malick Sy soo ko liiree da ngay wax est-ce que am na sax ku tudd Busayri ku nekk si kaw jamono ndax woy yi niñ rafetee ak niñ peesewoo te alaaji Seyd Alhaji Malick Sy dafa fekk ci Busayri yi ca wësnoom ba fekk ko ci xaafiya bi ndax Busayri burda bi miimiya la xaafiya bi miimiya la waznu bi baharul basit la Seyd Alhaji Malick Sy fekk ko foofu macha allah def loo xam ne jege na junniy baytu su ko ëppul mooy xilaasu zahab te lépp nekk ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu gis na ndekete alhamdulilah ñun suñ mag ñi kenn yóbbulu leen dara waaye ñes ca Busayri ba mu jëlee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax shamsu fadlin taxaqaqa zannu fii annahu shamsu rifatan wa diyaa'u Seydina Limaamul Busayri nee ne yonent yàlla Muhammad mooy shamsu fadlin mooy jantum ngeneel taxaqaqa zannu fiihi mooy njorto gi dëggu na ci yonent bi annahu shamsu yonent bi mooy jant rifatan ci yëkkatiku wa diyaa'u moom mooy leer Baay Ñas radiyallaahu anhu ne yonent bi de suñ ko méngaleeg jant naka jekk war na ndax jant daa kowete leer lool rafet shamsul maali waaye wa balha shamsa mughribatan fataaha laysa lahu garbun fala tahim Baay Ñas ne shamsul maali li nga wax Busayri dëgg la Baay yonent bi saa sallam mooy shamsul maali mooy jant maqaama yu kawe yi waaye wa balha shamsa tegal ma fee jant ndax mughribatan day so fataaha yonent bi saa sallam jant la koo xam ne laysa lahu garbun amul sox fala tahimi bul gëlëm barakallah kon nag limaamul Busayri moomu yàlla may na ko tawfiq ba mag ñëpp ormal ko di jël téeram di ko jàng saa bu weer wi teroo buntu yi nekk fukki buntu ñuy chaque jour ci weer wi ñu màggal yonent bi ci jàng burda ba fukkeelu jour beeg benn ñu noppali ko fukkeelu jour ak ñaar bi di bésu gàmmo bésu juddug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu jël nag loolu def ko muy sunna gu rafet lool burda boobu nag ñu daan jàng ki ko defar mooy limaamul Busayri dañ koy tuddee burdatu mooy yére waaye nag dañuy borom xam-xam yi nee nañ ndekete dara gënul woon yelloog yére burda bii ñu tuddee ko al buratu mooy wér ndax naka jekk boromam da doon woy yonent bi te booba dafa amee woon maradal falij daa paralysé woon yàlla def mu woy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi feeñu ko jël loxoom raay ko mu daal di wér ñu ne téere bi dara gënul ñu yelloo ko ñu tuddee ko buratu nag mooy wér waaye ñu ne burdatu nag li gën a yelloo ñu tuddee ko burdatu mooy Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma kenn ci sahaaba yonent yi nga xam ne woykat lañ Kaab woykat la Zuhayr baayam woykat la Abu Sulma maamam woykat la Bujayr ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma mooy rakk Kaab woykat la mu nekk giiru woykat Kaab ibnu Zuhayr moomu defar baanat suaadu mooy xasida bu siiw ci al aalamul islami encore mu woyoon ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi summi yéreem may ko ñu ne booboo gën a yelloo ñu tuddee ko burdatu bii ñu tuddee ko al buratu am na ñu ne sax daanaka bii buratu lañ ko daan tuddee waaye comme que Hamza dafa niroog daal soo moytuwul nga yaakaar ne burdatu la fekkee buratu la waaye ñu ne xilaaful awlaa bi mooy bii nii bi ñuy tuddee burda
nañ ko tuddee al buratu mooy wér ndax boromam daa feebaroon woy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla may ko tawfiq beneen bële ñu tuddee ko al burdatu ndax boromam daa woy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ŋàññi woon ko nag Kaab ibnu Zuhayrin dafa ŋàññi woon yonent bi ne fuñ ko jàpp nañ ko rey mu daal di tiit nag ragal daw nekk ca àll ba moom ak rakkam Bujayru bañ sonnee mu yónni rakk ji ne ko demal ca Madina yonent bi soo gisee ne Muhammad dëgg la ci dëgg la nekk nga ñëw ànd ak man ñu dem tuubi loolu la wax rakk ji ba mu demee nag ca Madina yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gis na yonent bi la mu nekk dëgg la alxuraan a ngi wàcc jullit ñaa nga fa imaan billaay fees xolam fees dënnam mu ne man dootuma dellu ca Kaab sax fi mu ne nii naa des fii rek dundul islaam yi te waxul woon loolu ak nag Kaab def ko ne woon soo gisee Muhammad ci dëgg la nekk na nga dellu suñu ànd ba mu yàggee ñëwul nag te jamono yooyu téléphone amul mu daal dina xaaral ma bind sama rakk bi benn xasida ndax woykat la te rakk bi su ko jotee dana ko tontu ndax woykat la seen baay woykat la seen maam woykat la mu ne ala abliga anni bujayra risalatan fa hallaka fi ma qultahu wayka hallaka saqaaka biha almamunu ka'san rawiyatan fa anhalaka almamunu minha wa allaka wa faraqta asbab alhuda wa tabi'tahu ala ayi shay'in wayka ghayruka dallaka ala mazhabin lam tulfi umman wala aban alayhi wa lam ta'rif alayhi axaalaka fa in anta lam taf'al falastu bi asifin wala qaa'ilin imma atharta la'alaka jottali leen ma Bujayru sama rakk bi leetar ndax yow li nga def dëgg la ci yow dem nga ca Madina nga waroon dellu suñu ànd waaye saqaaka bi hal ma'muunu ka tudd Ma'muun mooy yonent yàlla Muhammad mooy ki ñu wóolu ki nandal na la fa ka'san rawiyatan benn kaas guy màndi fa anhalakal ma'muunu minha wa allaka mu nandal naan gu njëkk nandal la ñaareelu naan rek nga des fa nga fàtte diine goo xam ne ci la sa baay nekkoon fa farakta asbabal huda mooy nga teqalikook sababu njub mooy nga bàyyi sa diine baay ak say diine maam wa tabitahu nga topp yonent bi mu ne ala ayi shay'in wayka ghayruka dallaka mu ne keneen ku dul yow lan la lay tegtale ci beneen diine nga koy nangu waroon nga ñëw ba ci man ñu waxtaan ci fa in anta lam taf'al falastu bi asifi soo fa desee ñëwoo du ma am benn naqar wala qaa'ilin imma asarta la alaka soo ñëwul soo faqastaloo du ma wax yàlla na ko yàlla musal maanaam mere naa la daal ba mu waxee loolu Bujayru te Bujayroo ngi bànneexu ci ngëm yàlla yi di bànneexu ci saa bu yeewoo gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Kaab moom moo ngi fële mu daal di delloo Kaab ay abyaat wan ko ne moom gis na dëgg te moo ngi fii su Kaab bëggee na ñëw fekku ci dëgg bi waaye moom du bàyyi yonent bi mukk di delluwaat feneen mu ne fa man mublighun Kaaban fa hallaka fi llati talumu alayha batilan fahya ahramu ila allahi lal uzza wala laata wahdahu fa tanju iza kana najatu fa taslimu lada yawma la yanju wa laysa bi muflitin min annaasi illa tahiru lqalbi saalimu fa diinu zuhayrin wa wala diina diinuhu wa diinu abi sulma alayhi muharramu waxtu bi daf ñoo dafa jeex waaw d'accord moo ngoog mu yónnee ko xasida bi won ko ne daal man maa ngi ci yonent yàlla Muhammad ci la Kaab jógee foofu nag daal di ñëw ci yonent yàlla Muhammad ngir tuubi mu bokk ci saaba yow way yonent bi saa sallam ba yonent bi summi yéreem jox ko ci xasida boobu ñu war a tuddee burdatu yonent bi saa sallam bañ ko wéyee ba mu yegg ci inna rasula la sayfun yustadaa'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu yonent bi summi yére bi daal di ko jox xikaaya la yu gudd waaye nag fi ñuy tëjee wax ji rek mooy temps bi dafa gàtt lool waaye xeetu yonent yàlla Muhammad fuñ toll rek xamal ne am na bés yu gën ci bés yi di leen jub si wala ñoo ngi ci bés yi di ko dund fi mu ne nii ñoo ngi ci ayyaamu nafahatil muhammadiya mooy bés yi nga xam ne leeru yonent yàlla Muhammad moo ngi ciy jolli jullit yaa ngi yokk bëgg yonent yàlla Muhammad ñoo ngi gën a texe ñoo ngi ñaan yàlla comme niñ ko teewee ren yàlla nañ ko teewee noonu déwén ànd ak yokkute yàlla yokk ñu mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yow tamit yàlla dëgëral la yaakaar naa mën naa seede ci yow comme que bokk nañ avion wàcc hôtel suñ buntu yi taxaloo ñu daal di bokk ay conférence ci extérieur su ma toogee fii mën naa la wax nit ku baax nga nit ku yéwén nga nit ku lewet nga te bëggal ñëpp jàmm yàlla na nga sax ci jàmm bi li ngay liggéeyal diine gi yow ak ñu mel ni yow ci télévision TFM bi yàlla na leen yàlla may tawfiq yokku leen ndimbal yokku leen macha allah yokku leen najaax ci mboolem yëngu-yëngu yi ci zahir ak ci baatin walhamdu awalu da'wana wa axiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu barakallahu oustaz Ahmed Ba yaakaar naa téléspectateurs yi doon seetaan télévision Futurs Médias kenn doyalul ci waxtaan wi ci xam-xam bu rafet bi macha allah waaye itam ci mbaax gi ndax wax naa ni moom yàllaa ngi dogal mi ngi bokk ci njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass waaye foo ko fekk ci këru diine yi
mbaaxam jéggi na dayoo barki démb bi ñu bokkee conférence bu ñuy def ca Maroc keroog moom moo doon waxtaane Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu waaye itam di feeñal cofeel goo xam ne am na ko ci Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh wax ni gisul ci àddina moom Ahmad Ba koo xam ni gën na koo sopp Alaaji Abdou loolu nag yaakaar naa fa la mbaax yam réew mi benn lanu mag ñi benn lanu li nu bokk mënuñu koo séddoo te mooy l'islam beeg diine ji yal na yàlla saxal ñu ci njub defal ko jàmm defal ko mbooleem jullit oustaz bég nañu xam naa ñu joxante waat rendez-vous insha allahu taala ci yeneen i plateau mbokk yi ñu jox leen dig daje insha allahu taala ba subaak jàmm ci waxtu wi ñu tëj émission bi nga xam ne nag moom mooy leeral burdu subaak jàmm insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم